aja jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun te nag ñëwati nañ ci ñaari sites yi comme ça su ne ni ñu koy faral di defee rek seeti kenn yi ci artistes yi wala kenn ci ñenn ñi fas yéene seq ak ñoom waxtaan te ñu fekk ci koo xamante ni ku ngeen ràññee la ci plateforme yi waaye rawatina ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Khadim Temps muy def lu am solo doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ñu gën ko xam ci Quinous danseuse te ñu fas yéene seq moom waxtaan waaye laata loolu dama koy bàyyi mu nuyoo Quinous maa ngi lay béggee. delloo bëgg Momo maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di nuyu yëpp sama famille di nuyu sama papa ci Khadim Temps ak Ami Jembe. ayca mi ngi noonu Quinous tey dañuy ñëw si xaat ak yow waxtaan xam naa ne sax c'est la première fois boo moytuwul nga def interview parce que bokk na si loo xamante ni du sa domaine mais tey ku ne xam ne doom la nga wax nit la koo xamante ni jamono ñi commencé na la ràññee ci milieu showbiz bi. tey début carrière Quinous fan la commencé ak ci la dooree parce que yaakaar naa ne dégg naa yënguwoo rek ci fecc yaa ngi ci li nga xamante ne moom mooy mannequin Quinous. waaw loolu moom moo ma laajee dama ci sawar parce que man damaa débuté nekk mannequin nekkoon naa GT Pro après dama bàyyi ma dem One Vision tamit j'ai arrêté après ma continuer parce que man doomu géwél laa man fecc moom dama ko nàmp si papa si yaay comprendre nga kon su ma ko defee wàcc naa. léegi nag domaine boobu noonu dama continuer woon def mannequinat ba pare di feccaale en même temps mais fecc bi damaa xool moom moo gën a dominé te moom laa gën a bëgg. après ma ne pourquoi pas ma génne sama talent tamit man comme man bëgg naa ko te mën naa ko tamit bàyyi rek ma wane sama bopp daal loolu kese moo ma dugal si fecc tamit. mais nekkul kenn daf la influencé c'est-à-dire nga gis kenn muy fecc nga bëgg ko ni xaaral ma commencé fecc. waaw loolu tamit am na Ndeye Ndiaye Banaya. Yàlla mos a gis si laa njëkk a gis si soirée Samba Diarra Mbaye mu def benn challenge bu ma neex sax moom xam na boobu moom dafa maa neexoon trop dama ko doon esthétique yooyu noonu man dama bëggoon fecc après nag si laa commencé loolu noonu ma ne bàyyi ma génn daal wane sama bopp daal wane sama talent wane li ma mën parce que yàggoon naa ko bëgg mais aw ma woon comme ça xaw ma woon fu may jaar daal parce que tamit dama ko bëgg te aw ma woon branlon xaw ma fu may jaar ba pare ma sonnoon trop tamit dama sonnoon. da nga sonnoon ci naka. comme ça nii dama doon bëgg a dem programme du ma am lu ma sol ba pare gisoo vidéo ancien yi may def ak CCK gi nga yooyu noonu tamit ci la bokk. CCK bi nga nekk ci moom da ngaa sonn. damaa sonnoon kii dama feebaroon ma jógee kër ga ma ne xaaral ma dem ma toog dëgg daal ma xam ne xaaral ma dem génn dem fecc ji daal. comprendre nga ma tàggu sama yaay bàyyi ma tamit ni ma comme te li nga bëgg bàyyi ñu bàyyi la si sama papa tamit kilifa la bu mag sax ñëpp a ko xam Ibrahima Ndiaye man tamit sant naa ko tamit gërëm ko bu baax parce que moom tamit bàyyiwuma sama papa dafa sonn si man ak sama yaay dafa sonn ma xool loolu noonu yëpp daal ma xam maay sama taawu yaay ma ne bàyyil ma génn rek dem wane sama bopp daal ma jàppale sama yaay parce que sama yaay tamit dafa yaakaar sama yaay amul doom bu góor man rek la am si doom bu jigéen may taawam ay xale yu ndaw lañu man nag ma ne ko maa nekk sa doom bu góor bàyyi rek ma ñëw defaral la bu mu baax man mënuma def lépp nag mais li ma jot a mën dinaa la ko defaral. li nga jot a mën di nga ko defaral mais tey nan nga déggee ak milieu bi nga xamante ni moom nga nekk nga ni sa papa kilifa la bi nga koy tàgg nan la demoon dafa jékki-jékki bàyyi la wala am ngeen ay tuuti xëccoo wala la. waaw amoon nañu tuuti xëccoo kay mais yàggul parce que deret moo ma sonal man géwél laa si ndey si baay sama papa ak sama yaay ay doomu la yaay doomu baay jën lañ ñu nekk ñoom ñaar kon xam nga kon si papa géwél laa si yaay géwél laa ak samay maam loolu moo gën a tax nag loolu man ba ma nekk école sax doon naa nekk fosco yi maa ko daan jiite maa doon fecc bi man maa ko doon gérer dama doon tëgg sax si table yi di lëmbal lu ne ma dugg si ñi may seetaan xam nañ dinañ xam bu baax li may wax ñoo bokkoon école ñoom ñëpp léegi nag amul boobu nag moo ma dugg nag ma xam ne man lii mën naa boobu xale bu ndaw laa boobu ak 15 ans laa am ma ne xaaral ma espoir si laa dee nag xamanteeg CCK après ma woo ko man CCK maa ko woo téléphone. CCK yaa ko woo téléphone. waaw man boobu maa ngi yëmbal maa ko woo téléphone. ne ko CCK maa ngi yëmbal. ba ma yëgee ni maa ñëw dafa daw parce que gis na man li may def si TikTok bi. mu ñëw ñu def vidéo mu jàll ma gis commentaire tamit. ñuy wax lu ñuy wax nañ ma ko. mais boobu daa am nu mu demee woon
loolu la rek mais du dara mais sant yàlla daal. mais bu CCK moom daal. lépp moom la. CCK lépp moom la CCK moom moo ma wone moom moo tax ñi xam ma. gannaaw yàlla moom. moo defar lépp. ba après Xaadim si la ma gisee. Xaadim avant may ñëw si moom dama koo gisoon bëggoon ko torop sax ne man xaw ma nu may def ba ñëw fi doon naa ko wax si sama yaay. ma ne xaaral nag ma dem ci far yàlla ça fait l'occasion mu invité ma benn programme Ravin. ma dem programme ba invité woon na ñaari fecckat. mais fecckat yi ñu ngi doon fecc mais man maa jig saa yi rek siif. mu gis ma ci noonu amour boobu dugg ko ma dugg ma. mu woo ma ne ma yaay sama fecckat. mais ñu bari neen def la nangu ci ki nga xamante ne moom mooy CCK. non nangu ma fenn. parce que CCK moom la xamee Sénégal yëpp Xaadim Temps def la nangu. déedéet CCK ba léegi maa ngi ànd ak moom. dañuy showbiz rek maa ngi moom. man maa ngi moom si jàmm ak salaam maa ngi Xaadim si jàmm ak salaam Xaadim aw maa moom benn problème Xaadim sama papa la. na ko ñëpp xam sama papa la moom laa bëgg moom laay topp. man ki nuus. tey gis nañu mu def benn clip boo xamante ni viral na ñu gis ci biir clip bi tey Sénégalais yëpp di ko partagé yaa ngi comprendre ñu bari ni yéen ñaar seen duo dafa neex c'est-à-dire que yow ak Xaadim Temps. amour la dañoo bëggante ma Xaadim. Xaadim aarane si moom aarane ci man. dafa bëgg ma bëgg. xam nga ñaar ñu bëggante day feeñ ci ay vidéo feeñ lépp man damay ñëw mu écarté ñëpp wallaahi dofu ma de. maa ngi gis te nag lu ci kanam du ma wax dara nag. maa ngi na toog seetaan ki nuus xool. yaa ngi gis commentaire yi la gars yi di commentaire. waaw commentaire yi maa ngi gis lépp maa ngi lire lépp sama suñu waa kër ñu ngi gis lépp. ñu ngi lire lépp. mais ñu déggee ko noonu rek. loolu di tontu ñoom commentaire yi. non dara yàlla baax na maa ngi seen ginnaaw lu ñu wax rek loolu laay def amul problème. ñu bari nañ da nga vulgaire sa xeetu fecc dafa vulgaire. Ndeye ban yaa day dugal yow ngay tàpp. waaw tàpp bi moom nag. loolu ci Xaadim Temps laa ko déggee moo ne ma loolu garaaw. tàpp bi dañ ma koo déey nag sama maam yee ma ko déey nag may tàpp Ndeye Ndiaye day joxañ may tàpp bi nag tàpp ma ko pour def dara dama amour la fecc la rek. bu jeexee yow te ci tàpp rek la amour bi mën a ne. du loolu sax tamit man damay fecc rek damay soow nii rek bu jeexee jeex na du ma defaat leneen. damay fecc nii rek bu jeexee jeex na. ci fecc bi la yem. ñu bari neen da nga am benn vulgarité boo xamante ne dafa nekk ci yow ba si clip bi sax gis nañu tey jii am ñu si wax ñoo xamante ne ñoom si ma affiché naan seen clip bi dafa vulgaire mais ñu si bari buñ ko waxee xam naa yow mi tamit génnoo ci. waaw parce que loolu foog mu ñëw ci moom parce que man mannequinat bi may def. moo tax may soloo noonu. loolu moo ne si man ba léegi maa ngi fecc mais taay boobu laa yor ba léegi. ñoom ñaar ñëpp laay def maa ngi def mannequinat en plus ay publicité yooyu noonu. maa ngi koy defaale en même temps. ak damay jaayaale ay produits tamit. yi nga xamante ne day maye yaram ak lèvre rose lépp man ci nuus maa koy jaay man. yow yaa koy jaay. man rambax. maa koy jaay. rambax nag laa dégg de. rambax bu Xaadim Temps moo koy jaay. rambax bu Xaadim Temps moo koy jaay mais tey ngeen def benn clip bi viral tey sénégalais bi ñoom il y a que ñu gàttandu leen bëgg ko donte sax bëgg nañ ko partagé ko def ko comme ni ñu ko daal waree mais li ñu si jëlee mooy clip bi est-ce que Mame Makhtar Gueye Jamra du leen woo parce que ki koy fecc ak Xaadim Temps ma koy woy ak la muy woy ak na ngay fecce ci xeetu fecc bi. loolu noonu loolu def gisuma si bu dara de parce que clip la rek personnage la bu jeexee jeex na man su ma joué sama clip ba pare naa si maa ngi ci yeneen maa ngi gérer sama bopp topp sama yaay daal lay topp lu mu bëgg naa ko lu mu bëggul bëgguma ko boo la gisee sama vidéo sax sama TikTok sama yaay xale la daal sama yaay man dama koo bëgg sama yaay moom moo tax ma génn fii moo tax ma jógee Mbuur day ñëw fii de maire bi rek maire bi na féex rek maire bi na féex nekk si jàmm man dama bëgg mu stable daal. sa diggante ak sa yaay. sama diggante sama yaay daal lu ma si mën di wax daal sama yaay sëykat la sama yaay dafa sëy dafa muñ sama yaay fu mu nekk digg fu mu nekk ba pare fu mu nekk dañ ko jox bopp comprendre comme man ni ma mel nii rek sama yaay noonu la mel maanaam nit dañ koy gis nii rek comme ça nga am ci moom ñeewantal daal wala affaire yooyu noonu sama yaay dafa yëwén day joxe lekk day yor doomu jàmbur nii rek am na ay doomu jàmbur yu mu yor parce que Seydina Mohamed day yor doomu jàmbur géré moo tax man yàlla peut-être yàlla lii la koy jaar bu fay ko pour man ma ñëw defar lépp. parce que dafa mën a sonn si doomu jàmbur. torop sax. dafa mën a sonn ci doomu jàmbur kii dañuy daal ñëwaat ci aar bi tey am nga ñoo ko bokkal ñu si bari tey ku ci mel ni aw Banniya Ndeye Ndiaye Banniya ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne mënuñu leen sax lim ñu bari mais tey nga ñëw wane sa empreinte marqué sa empreinte tey bi nga gisee genn gars yi nekk ay fecckat nekk ci milieu bi en tant que yow bi nga ñëwee imposé tey amul ay yenn retour yoo ci daal di dégg seen biir wala parce que dégg naa milieu bi nag dafa am siisante. milieu bi ma ne moom kenn siisaguma si
man kenn defaguma si dara. doo dem ci léeg-léeg doo dem ci seenu jàmbur ñu lay xool naan du yéeg wala du yéeg wala bu mu yéeg. mosut a am Ndeye Ndiaye Banaya fekk naa ko géejawaay. dafa ma apprécier yéegal ma ni ma dama lay topp Xaadim ma bàyyi ma fen dama ko romb sax xàmmee ma ko nuyu ma ko man ma ñu Xaadim ñëwaat ci man wax ma ko ma ne ko man Ndeye Ndiaye di gisuma ko wóor affaire yooyu noonu xaama dem baalu ko ak ma dem woowaat ko ma dem Ndeye Ndiaye man dama laa bëgg man yow laay topp man Ndeye Ndiaye man moom laa bëgg man moom laay topp ak a wax man dama leen a bëgg man dama yor si ñoom laay roy. léegi yeneen fecc kat nag toppoo leen. ankay Ndeye Yirim. Ndeye Yirim laa illaa Ndeye Yirim man dama koo bëgg. trop man fecckat yi maanaam ñëpp laa bëgg bañu ma kenn. te gis naa benn concours de danse bu am ci affaire bastung bi yéen ñëpp ku nekk di wane sa talent bastung bi jël kenn par kenn di leen yéegal ku nekk di ci wane sa bopp am na ku ñu fa daal di gisoon xaw ma kinus dañ koy xaw ma ku soloon lu orange yi feccekatu miyaa bi kooku noo ko gisee Racky Kirus mën civilisé mën a sañse rafet loolu laa ko xamal dafa mën li muy def man dama koo naw te man ba may fekki sax seen naa vidéo yi moom mu ngi may apprécier ak Ndeye Yirim maa ngi ko gis may apprécier bastung ñoom ñëpp Fadel man aw ma fayam Fadel moom moo ma woo ne ma ñëwal ci nus bas mu nee na nga ñëw mu lay fay sa cachet ngay fecc te loolu mënu ma te damaa dem foofu noonu rek toj rek man foogee ma ko woon loolu sax daf maa bett sax ñu war ma téléphone ni ma naay ñëw foofu di jouer xam nga. mais bu fekkee ba duñ la nangu ci ki ñu la xamee ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Temps parce que comme que réew mi moom ku mën a fecc ku ne ñu nangu ko ci ay loxoy nit. non te gars yi ki nga ambianceur yi dañuy classante dañuy kii nii rek mais xam nañ ñu demee. non loolu si am. loolu si am man àdduna bi yëpp nag Xaadim Temps lañ la xamee nag. Xaadim xam na ma xam naa Xaadim. xam naa dama ko respecté fu ma ko teg teguma fa kenn gannaaw sama papa moom laa bàyyile sama bopp. loolu yàgg nañ ko gis fu ne ndax Sidi Diop ngi nii ñu bari fa lañ nekkoon te dañoo daw ñëw si Wally après xuloo daat ci am est-ce que du yàgg bu yàggee doo leen jëm foofu. loolu doo ko gis. loolu ay waxu devant caméra la rek. loolu doo ko gis man Kinous maa ko wax Xaadim dafa maa bëgg te dafa maa yéene ku la yéene ne la kaa ñu liggéey kaay nga baax kaay am kaay jàppale sa yaay kooku xam nga bëgg nga la. moo tax man moom rek laay topp. fii sa saaka nga dooree woon dal ci Xaadim Temps ba doo jëm ci bastung. bastung non bastung dama koy artiste daal ku ma ci woo dinaa la jouer li ma war a jouer ak yow dinaa ko jouer ak yow parce que man aw ma ceeki ñëpp samay papa lañ ñi samay yaay lañ ñi samay rakk lañ ñi samay am di njaam lañ ñoom ñëpp daal sama famille lañ man dama leen de sama famille lañ ñoom ñëpp woykat yeeg fecckat yi sama famille lañ to ku ma ci woo dama koy demal wuutewul ak Xaadim nag su bëggee ñëppay xaar Xaadim bu soxla ñëppay xaar ku bu amoon programme danga koy lem ba mu doon toog ci nus ci Xaadim la jëm loolu maa bëgg mu leer. Xaadim lay joué en plus King Masali ma koy nuyu de passage King Masali tamit ci li ma wane ci la bokk maa ko feccal wàcc leen yëngal la sa ndigg on s'en fout loolu yëpp. clip bu yow nag fi nga jógee sori na yow non defal nag yow fi nga jógee dafa sori. man damaa dox. maanaam man nga jógee dox dal fii jógee. damaa sonn balaa maa ñëw fii damaa sonn foogoon mu yegg si mu ñëw fii parce que dama sonnoon trop. Masali doon naa ànd ak Masali ba léegi ñooy ànd. sama TikTok moom laa def profil sama WhatsApp Xaadim Temps moo fa nekk kon xam nga ne ñoom laa bëgg CCK kenn waxalu ko ñëpp xamal nañ ma ne CCK yàqul dara sama diggante moom mais Masali dafa nekk kenn koo xamante ne man dama koo bëgg te daf maa bëgg te dañoo yàgg dañoo def nañ 4 ans avant Xaadim may ñëw si Xaadim Masali ba léegi moo tax Masali tamit fu mu bëggee man dama koy demal parce que kooku sama frère la man dama koo bëgg te dañoo yàgg dañoo dund lu nekk. muy metti ma toog ba mu nakari ma toog te programme bu mu am nag man la yow mosuma kaa gis mu woo beneen fecckat bu dul man. loolu mu nekk lu rëy ci man. clip bi yëpp maa ko joué clip bu mu nee ne Kinous dawal ñëw. clip bu mu am Kinous dawal ñëw kon kooku aw ma fayam. kon ci ndax ma tàkk Masali ci la bokk Masali maa ko feccal wàcc leen. ñëpp bëgg ko ñëpp di may woo ci mbedd yeeg yooyu noonu nangam lépp Masali la. Masali si la bokk. dañu ko daal di tëjee ak sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Temps peut-être moom jamono ji ñu ci bari. bu ñu lay gis si ginnaaw nañ lay daal di gis sa diggante ak kooku. Xaadim daal noo yàlla bàyyi ak moom. Xaadim noo yàlla bàyyi ak moom ak jabaram Ami Jembe. en plus maa ngi nuyuwaale tamit Rafi doon na jàpp ci man bu baax Rafi maa ngi lay nuyu Mohamed Rafi muy dëkk Yëmbal ak Momar Lay Mbour la nekk maa ngi koy sant di ko gërëm ak Déthié lu ma limee daal ak Ahmadou Bamba ñooñu dañuy jàpp ci man dañ may defal lu nekk maa ngi nuyu sama mag yëpp Tafa maa ngi nuyu Ngone su Maguette sama rakk ñoo bokk ndey ak baay kooku dafa maa bëgg. instant yi nii rek ñu ngi doon déggante léegi lépp moom lépp sama néeg bi yëpp moom ma koy gérer defal ma lépp aw ma seen fay man daal yéen laa bëgg. di sant tamit sama papa bu baax ak sama yaay
di leen gërëm sama yaay daal man moom laa bëgg je t'aime maman Ngoné Ngom yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla bàyyi la ak man projet yëpp yàlla mën daal loolu laa yàlla na ma yàlla yàqal bu ma yóbbu fenn moo xam ne daf ma yàqal daal bàyyi ma ak sama yaay na bàyyi ak sama yaay. na bàyyi ak sa yaay. acca kontaan nañu Kinous lan nga daal di tàggatoo. kontaan naa trop Momo. merci beaucoup. maa ngi lay ñaanal tamit sa carrière li ñu si bëgg yàlla defal la ko. yàlla bàyyi ma Xaadim temps CCK King Masali ba ñuy dégg fu sore parce que bëgg naa yóbbu sama tur bi feneen. Xaadim bëgg naa ñu ànd bëgguma mu jeex à vie daal bëgguma mu jeex. benn loolu laa am may wax. aja jërë ngeen jëf mbokk internet loolu moo doon waxtaan wi tey saa su ne comme ni ñu koy daal defee rek mais xam naa xaw ma taj temps yi xaw ma mooy seen clip bu bees yi ak Xaadim temps loolu moom faa nga may ñu ko comme attaque. Fada ak Momo kii Vito sama ménagère bi moom moo may lijjantil ay affaire ma nekk ci contrat yi saa yi Ami Jémbe mooy sama ménagère ak Vito instant si laa nekk Vito maa ngi koy nuyu waale de passage yàlla nañu yàlla bàyyi fii ba si kanam projet yi yëpp merci beaucoup je t'aime. acca mi ngi noonu saa su ne comme nii lay daal di demee ci ñaari sites yi internet yi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus ak Live SN saa su ne comme ni ma koy daal di waxee rek lépp lu ñu wane mu daal di feeñ waaye képp ku bëgg nañu wanal tamit ci fii ngay jaar di leen jox nag di daje ba ne incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup. acca nan ngeen taal tàggatoo. maa ngi nuyu Milka tamit si ñi ma defar ci la bokk Milka moom laa déggante loon Milka bi foo la nekk ak ñoom luus ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu moom moo ma boole Kumista Wade Kumista tamit ak yir ma seen kër yëmbal arrêt Fatlaw bi foofu laa njëkk a nekk fa la ma CCK gisee fa laa dem ñu ak yir ma fa laa doon lekkee di fa naane fa laa doon maanaam yaay mama soxna mu ma doon defal lépp maa ngi koy nuyu di nuyu jëkkëram tamit di nuyu Xadi Njaay aw ma seen fay ñoom lii yëpp lu xewee li amee si ñoom grâce à eux ñoom ci lañ bokk. parce que ñoom ma defar daal. parce que dama bëggoon ñëw di fecc xaw ma fu ma war a dem aw ma fu ma nekk. ma woo Milka boole maa Kumbis bu ko neexoon boole maa ay bandi wala dara mais ku baax la ma boole muy Kumbista maa ngi koy nuyu nag yal na la yàlla fay. fàttewu ma de yow dañoo bëggante man ak yow waaw kay lii yëpp li waral cooli ci nga bokk. parce que yow yaa ma yaatal ba ma yaatu ma toog maa ngi nuyu tamit Koopa Mohamed Ndiaye Mohamed doon na day jàpp ci man. ak seen yaay ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu kontaan naa torop du nuyu waale Ablaye Sall waaw. jërëjëf merci beaucoup.